asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi fii ci Tivaouane bu Seydil Hadji Malick bu ngeen ma gisee fii ma taxaw ngeen xam ne ci tali bi laa nekk damay dox ba dajeeg taalibe Seydi El Hadji Mansour Bal xaw mi borom ñaari kaala yi sama sëriñ lan ngay wax ci Seydi El Hadji Mansour Bal xaw mi Mbengue ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu waa adduna bi yëpp kooku nga laaj nag muy Seydi El Hadji Mansour neexut a xam raqam ji baax ja Seydi El Hadji Abdoul Aziz Dabakh biñ ne ko kan mooy sama Seydi El Hadji Mansour dañu inni xalaftu bi rabbil bayti wa tuuri maa in raaytu fatan fii naa ka Mansour Seydi El Hadji Abdoul Aziz Dabakh dañu woon inni naka man Abdoul Aziz Dabakh mi di wax ak yéen xalaftu maa ngi giiñ di waat bi rabbil bayti ci ki nga xam ne moom kaabatulaay al musharrafa wa tuuri may waat ci ki nga xam ne moom tuuri Sina ñu ne ko looy waat mu ne maa in raaytu musumaa gis fii naa suñu génération fii naa ci génération bii ñëw fatan cam soo xam ne ka Mansour yi da nga sémpandu alaaji Mansour ci góor yàlla yi mu ni amul ku mel ni alxaaji Mansour ci góoru yàlla yi te kooku doomu Seydi Hadji Maalik allahu akbar kooku nag mooy Cheikh El Hadji Mouhamadoul Mansour mooy bàyyu xalif général Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour mii ñu ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér ci barke baayam barke maam barke ay baayam mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV li ci Seydi El Hadji Malick yor ëpp nañ milliard barke yonent bi mu ngi nii lan nga wax ci Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour dañ koy ñaanal yàlla gudd fan dafa am bis fii ci Tivaouane benn mag di waxtaan ak moom bay xaw a xëccoog moom Cheikh El Hadji Mansour këram dafa amoon garabu kaani mag mi daal di dem taxaw alaaji Mansour di ko xool ba mu yàgg mu woo ko ni ko kaay mu ñëw mu ni ko daggal ci branche bi mag mi xas ci branche kaani bi branche garabu kaani bi dagg mu ni alaaji Mansour ni ko màttal mu màtt mu ni ko weex na mu ni ko weexul alaaji Mansour ni ko daggal doom bi mu màtt doom bi ni ko weex na mu ni ko weexul mu ni ko man maay garab gi sëñ Bay Mansour mooy doom ji moytu leen ko ci su ma fi nekkee ak su ma fi nekkul kooku mooy xalifa général Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf li ci mam moo yor ëpp na milliard sama sëriñ maa ngi lay ziar bu baax a baax Mbengue ñu ngi lay ziar kontaan ci yow du lu nu préparé nag léegi la ñu daje rek ma ni kon nañu wax benn 2 minutes yàlla nga téy mi def amin amin Mbengue ñu bokk ku ne amin yàlla na la yàlla fajal say aajo zahiran wa baatinan amin Mbengue jërëjëf sama sëriñ jërëjëf jëy